أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضره مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وقسم عليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي جوليتي مبكي سنغال مبكي غامبي مبكي أدونا بييب نيغي نيو كين كوتي نيك سي تورام اك سانتام دي لين زيارة دي لين بالو اخ دي بال نييب اخ دي واخ ني نيغي ييكلي le 2 avril 2022 dinañu introniser jaraf ci sebi kotane ak saltigue ci sebi kotane ak ndey jambour ci sebi kotane ak président frère sebi kotane ak frère sebi kotane ak les chefs de pench de sebi kotane ñogi ci wo nak kep ko xamé né rek mu ngi yéwo ci sénégal invité nañu la ci rawati na nak serreur sa fen yep wonañ len ci ndax suñu paré amna liggéey bu nga xamné ke mo ñu fay xaar té inshallah taala dinañ fa def tourner pour lolu ñu taxaw invité ki nga xamné moy président de la république ak soxnam Mariam Faye Sall première dame du Sénégal ñong ko ci wo ci bës bi wo membre gouvernement bi yep di wo képp ko xamné bok na collectivité safène wonañu kenn ku ci nek invitation bi bayul benn safène yeen ñepp na ngeen ñew ci sebi kotane lañ koy défé le 2 avril culture lepp lo xamné que aada ak ciossane la wonañu len ci muy xalpula muy jola muy serreur ñepp fay jamil le grand day ji rew président collectivité safène mo xewlé té besam mom du bes bo xamene ke nit dina ko ñoru na ñepp ñew